bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te muy di waxtaane dunduk yonente bi salallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu nu nekkoon ci fatxu makka ak yi topp ya ca sës. tey yi nu fas yéene ñëw andil leen mujjug yonente bi salallahu alayhi wa sallam te mu làmboo li ñuy tuddee xajjatul wadaa. ci atum fukkeel ci gàddaay la yonente bi salallahu alayhi wa sallam jóge madina ci weeru diggiw tabaski ci ñaar fukki fan ya ak juróom. weeru diggiw tabaski ci ñaar fukki fan ya ak juróom ngir defi ajug islam ajug farata ànd ak mbooloo mu bari. noonu lañ continuer ba ak Makka mu aj moom ci jëmmi boppam, nit ñi topp ci ginnaawam ngir xam yooni aj ak ni ñu ko war a def. ci bisu ñaareelu minan mu def fa benn xutba bu yaatu lool, xutba boo xam ne mboolem liy doon àq yi doomu aadama dajane ci biir. xutba ba gudd na waaye dañ ci jël aslëf rek boo defee la ca des ci ak leeral ak i ndolle nag ku dem ci téere boobu ñuy wax arraxiqul maxtuum dana ci gën a dolli ay yaatal. ginnaaw bu sante yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yéen nit ñi ndax xam ngeen weer wi ngeen nekk wan la, ndax xam ngeen ci ban bis ngeen nekk, ndax xam ngeen ci ban dëkk ngeen nekk. ñu ne ko ñi ngi ci bés bu ñu araamal, ci dëkk bu ñu araamal, di weer bu ñu araamal. mu ne leen seeni deret ak seeni alal ak seeni der dafa araam ci yéen ni seen bés bii araame ci seen weer wii ci seen dëkk bii ba ngeen di dajeek seen borom. mun leen yéen nit ñi déglu leen lii ma leen di wax te jàpp ko. mu ni dama ne bu leen tooñ, dama ne bu leen tooñ. dereti jullit ak alalam dëgganut ci lu dul teyug bakkanam. ab jullit alalam dëgganut ci lu dul teyug bakkanam. yonte bi ni leen dama ne bu leen dellu mukk sama gannaaw di doon ay yéefar di rayante. seytaane moom wóor na ko ne kenn dul ko jaamu fii ci jasiratul arab, waaye nag li ko dese mooy yàq diggante yi. ragal leen yàlla ci jigéen, ragal leen yàlla ci jigéen ñi, ndax dafa mel ni ay prisonniers lañ yu nekk ci seen loxo. kon na ngeen ragal yàlla ci ñoom. dañoo nekk ci seen loxo, mën luñ seen bopp dara, moomuñ ci seen bopp dara. ameel ngeen leen àq ñoom jigéen ñi, waaye yéen itam jigéen ñi ameel nañu leen àq. àq ji leen jigéen ñi ameel nag mooy nañ fexe ba seen kaw lal buñ fa teg ku leen neexul, buñ fa toogloo mukk nit ku leen neexul. buñ digal nit mukk muy dugg seenub néeg te neexu leen. bu ngeen demee ba jigéen ji wàcc aw yoon, ñàkk a jaar ci yoon wi ngeen bëgg, na ngeen leen waar. bu waaraate wi amul njariñ ngeen gàddaay leen ci tëddukaay. bu ci loolu amul njariñ ngeen duma leen duma yu mettiwut. waaye nag yéen itam ameel ngeen leen war leen seen wërsëg yéen la war, seen koddaay yéen la war ci ni ngeen ko mëne. ndax bi ngeen leen di jël dangeen leen a jël ci kóllëre yàlla, ci baatub yàlla ngeen leen jële, daganal seeni pëy ci baatub yàlla. kon na ngeen ànd ak ñoom ci aw yiw di leen woddu, di leen wërsëgal, di leen dundal. ku ci am kóllëre gum seq ak nit na fexe ba matal ko nam ko seq ak moom. bi mu waxee loolu yi daal di tàllal ay loxoom ci asamaan si daal di xel ballaxtu ala xel ballaxtu, ndax jotal na, ndax jotal na. daal ni ki fekke ci yéen na ko jottuli ki fekkewut, ndax bari na koñ jottuli kook mooy gën a jariñu ka ko dégg. nit mën naa dégg dara ba noppi kam ko jottuli gën ko caa jariñu, kon ku dégg rek na jottuli ji ka déggul. mun leen yéen nit ñi seen boroom kenn la, seen baayit kenn la. dama ne ab arab gënewul ab ajam, ab ajam gënewul ab arab, ku ñuul gënewul ku xonq gënewul ku ñuul lu dul ak ragal yàlla. ñoom ñëpp ñu ma daal cee dolli ni ndax jotal naa. ñoom ñëpp ñu maase ne ah kay yonente bi yàlla bi jotal na. saxaaba yëpp tontu loolu. foofee waxtaan na fa ci xajjatul wadaa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen danaa leen wax kan mooy ab jullit. ni leen jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam
akub loxoom ni leen dinaa leen wax kan mooy mu'min aji gëm ni leen ki gëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak seeni bakkan danaa leen wax kan mooy kii gàddaay ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay li naqar yàlla ab jullit fa araam ci ab jullit ni seen bisub tey bii araam dereti jullit dafa araam mu ne yàpp jullit dafa araam nga di ko lekk ci ab jëw ab deram dafa araam nga di ko tooñ araam na ci ab jullit muy ba max ab jullit sax la gën a néew ci xeeti tooñaag rek araam na ci diggante jullit ak jullit lépp li yonent bi leeral na ko ci bis boobu di xajjatul wada yàlla bi mu koy wax mbooloo mu bari mi ngi teew ci bis boobu ci la araamale lekk alal ci ay neen ni araam na nit di rey nit ci lu dul ak sharia ju leer foofii la libéré jigéen ndax jigéen daanaka jëkk yonente bi di ñëw daanaka ab jaam rek lañ ko jàppe woon arab yi daanaka ab jaam lañ jàppe woon jigéen waaye yonente bi moo leen libéré ndax leeral gëm leeral ni dañoo am ak ju war góor ñi ci ñoom muy nañuy ànd ak ñoom ci aw yiw loolu liberté gu leer la gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen foofu yonente bi leeral na fi yamoo gi nekk diggante nit ñi ci lu dul ngay xool làkk wa nit ki làkk wala ngay xool couleur ba nit ki mel wala ngay xool xeet wa mbokk mu wax ni ñëpp wa yem gënaante gépp mi ngi nekk ci ak ragal yàlla kon loolu doon na loo xam ne ba tey kenn xamu ko woon jëkk islam ndax nit ñi dañ daan ndamu ci aw xeet di xeebante ci kaw ab der di xeebante ci ay alal ak yu kenn xamut ndax ba ci mu fakkiroon yooyu jëkk yee te mooy ñi ñu tuddee ay philosophie yu jëkk yi ci gënoon a mage sax loolu yi weesu wuñ ko woon dañ daan ndamu ci aw xeet ndax kañ daan wax Aflaatoon wax na ni man sant naa yàlla ci ñetti mbir muy bind gi ma bind ma doon doomu aadama te binduma ma doon baahima ak bind gi ma bind ma dëkk grec mu bañ maa boole ci weneen xeet bu dul woowu ak bind gi ma bind ci jamono yi ki ñuy wax Socrate ñett yi maa ngi ciy sant yàlla loolu philosophe mag bu ñuy wax Aflaatoon moo ko wax yonente bi mu jeexalee aj gi la dellu Madina bi mu demee ba seen Madina daal di kàbbar ñetti yoon allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun ayibuna taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun sadaqa allahu wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu ñaan googi yonente bi mu walbatikoo ba seen Madina la wax loolu kon ginnaaw xajjatul wadaa gi ba yonente bi del si Madina ba toog ay weer yu néew la toog daal di yëg tawat ji nag di dolliku mu ngi tàmbalee ci mettitu bopp di metti nag muy gën di tar yonente bi dafa amutoon benn néeg bu mu féete dëkk ca ci néeg soxna yi la daan wër ku fi moome rek mu féete foofu ci bés booba waaye lépp ak maandu teem li mu ko jóo mooy bés bu set rek fa mu war a dem dana diriku ba àgg fa dëkk foofu bi mu demee ba metit wi tar ci moom mu diisoo ak i soxnaam ñu ni ko fu la fi neex rek mën nga faa féete mu tànn nekk soxna Aïcha mu di ko toppatoo ci tawat jooji nga xam ne foofu la mujj toog bàyyi baagante bi mu doon baagante ci néeg yi ndax dem na ba attantu ko waaye tawat ji di gën a tar di gën a metti Abdullahi ibnu Mas'ud mi ngi nettali ni ñëw naa ci yonente bi fekk mu nekk ci tawat jooji waaye bi ma ko laalee yaram wi tàng jër nee na ma ne ko yonente bi di tàngoon nga tàngoor bu metti nee na ma ne ma waaw ndax man sama tawat day mel ni tawate ñaari nit ci yéen tawate ñaari nit ci jullit yi lay gàddu moom yonente bi sama nee na ma ne ko kon xanaa ñaari yoon nga ci am mu ni ma waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni amul benn jullit boo xam ni feebar dana ko dal wala lenn lu koy metti ci ab xolam te du yàlla sippil na ko ca ay bàkkaaram ni muy sippee xobi garab yu wow jànkonte googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jànkonte ak mitit yooyu lépp nekk ci kanamu soxna Aïcha dem na ba soxna Aïcha balaa dafa mujj neex ci moom ngir lim gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tar lool balaa ba soxna Aïcha nee na man de
jullit bu ma gis yàlla teg ko balaa bu tar dama koy ñee ngir li ma gisoon balaa tar ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk mu fiy jóge tawat ju metti saa bu ma gisee mu dal jullit rek dama ko cee ñee sax ndax lim daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la feebar bi gën a mettee ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu joxe ndigal ne nañ ma indil ndox ci juróom-ñaari teen yu bokkut ñu wut juróom-ñaari teen yu bokkul indi ndox mi mu dugal ko ci lu mel ni ak paan sotti ko paan ga soxnaam si ñuy wax Xafsa moo ko moomoon nee nañu di ko sotti ndox mi di ko sotti ba mu wax ne xasbukum doy na waaye nag biñ ko sangee noonu mu yëg ak woyof ci tawat ji dal di génn muy génn it mi ngi takk bopp bi ba mu dëgër ko takkee ab morso nii dal di génn julli jiite mbooloo mi dal di waxtaan ak ñoom jéggalul ña deewoon ca xareb Uhud dal di leen di ñaanal dinkaane it ni nañu fonk lansaar yi tamit waa Madina leen yéen muhaajiroon yi yéen di jamono bu ne yéen a ngi dolliku lansaar yi ñoom duñ dolliku nañ meloon rek lañ mel te na ngeen xam ne lansaar yi day ñooy sama walis ñooy sama dencukaay kon nag na ngeen leen fonk te warmaal leen te teral leen foofee la waxee ni leen nag jaam boo xam ni yàlla daf ko tànnloo diggante adduna ak la nekk fa moom mu tànn la nekk fa yàlla bi mu waxee baat boobu Abubakar dégg li mu jubla wax daal di xam ni moom yonente bi boppam la jublu daal di jooy moom Abubakar ni ko wallaay jote nañ la sunuy baay jote la sunuy bakkani bopp yonente bi junj ko ni ko Abubakar toogal sa place daal di waxaat ni bis ni tey nag mboolem porox ndoll yi nekk ci jàkka ji nañ sakk yépp ba mu des porox ndoll bu Abubakar ndax xawma ku ko gën ak àndaale ci man daal ni bu ma doon wutub xarit day ci jaami yàlla yi kon Abubakar laay jàpp mu dib xarit waaye nag li ma seq ak nit lépp mooy ànd ak man ci diine ak mbokk ak ngëm ak bokk ci wàllum ngëm ba yàlla yi dajale suñu diggante ak moom ci jataay ba jamono boobu nag yonente bi xaj na tiit na li dal xeet yu jëkk yi te mooy bu seen yonente faatoo ñu defar bàmmeel ba mu baax ñu sax fa ba danañ mujj sax loolu mën a indiwaat jaamu xërëm ci kaw suuf buntu yooyu yépp xool na ko sakk ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ña leen jiitu woon de dañ daan def bu seenub yonente faatoo mbaa seen nit ku baax ñu def seeni bàmmeel muy ay jàkk waaye yéen de li ma leen di digal mooy bu leen def mukk bàmmeel yi muy ay jàkk loolu di tere naa leen ko loolu yonente bi ci tawat jooji ci la ko wax bi mu demee ba mën a tuta dem julli ji la wax ni nee leen Abubakar na jiite nit ñi soxna Aïcha ni ko yow yonente bi yàlla bi Abubakar de dafa néew kàttan te it xolam dafa gaaw a jeex te it ku bari jooyale buy jàng alxuraan te ngaa wax keneen mu jiite mu ni wax leen Abubakar mu jiite nit ñi soxna si nee na ma wax ko loolu ñaari yoon mu ni nee leen ne Abubakar jiite nit ñi daa cey teg ni ma yéen àndandoo Yuusuf ngeen waaye soxna si nee na bi may wax loolu kat jubluwuma ci dara lu weesu wóor na ma ni béréb bii ñuy xutbaa képp ku fi jëkk a wóotu yonante bi rek da nga soof nit ñi soof googee rek laa doon bañal sama baay moo tax ma ne ko tee ngaa wut keneen mu jiite nee na wóor na ma ni ku jëkk a taxaw palaasam rek da nga soof nit ñi te soof googi laa ko doon bañal moo taxoon ma di ko wax ni ko tee ngaa wax keneen mu jiite ginnaaw bi am na bis boo xam ne yonente bi dem na ba yëg kàttan ci boppam daal di jafandu ci ñaari gaay ba àgg ca jàkka ja booba Abubakar a ngi jiite biñ seen yonente bi muy ñëw Abubakar bëgg a arrière ngir jàpp ne yonente bi day ñëw waaye yonente bi junj ko ni ko taxawal sa place noonu lañ lëngee yonente bi ba mu ñëw toog ci peggu Abubakar bi muy julli dafa gàpparu Abubakar taxaw nit ñi di roy moom muy roy ci jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi di roy ci jullit Abubakar bi mu demee nag ba dig bi gën a jege mu dajale saxaaba yépp ci nekk Aïcha daal di leen di xool bi mu leen xoolee ay rongoñam daal di tuuru mu ni marhaban bikum ni leen xayyaakumullah yal na leen yàlla dundal rahimakumullah yal na leen yàlla yërëm awaakumullah yal na leen yàlla tàppoo xafidakumullah yal na leen yàlla wattu rafaakumullah yal na leen yàlla yëkkati wafaqakumullah
yàlla na leen yàlla tawfeexal sallamakumullah yàlla na leen yàlla musal xabilakumullah yàlla na leen yàlla nangul ñu leen ausikum bi taqwallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di dénk yàlla maa ngi wutal yàlla ci yéen di leen joxit yàlla na ngeen xam ni maa ngi leen di xupp ci yàlla di leen ci bégle di leen ci bégal ni leen tilka daarul axiratu naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin mu leen na ngeen maa ngi leen di bégal di leen xupp ci di leen bis penc day ñi bëggul dara ci àdduna bëgguñ fi ak kawe bëgguñ fi ak yàq ñoo ko moom te mujj ga it way ragal yàlla yee ko moom muy mujjug tey ak ëllëg foofee nag leen dénke ñu wax leen niñ ko war a sànge ak niñ ko war a dence bu fi bàyyi ko dénk leen it ni leen nañ fexe ba ay yuuxoog yépp buñ ko fi def wax leen ni leen na ngeen rafet njortu ci yàlla foofee it ndénkaan li gën a feeñ ci ay ndénkaanam ci jataay boobu yi nga xam ne dem na ba nekk ci mujj ay noom lam gën a dénkaane mooy ñu fonk julli ak yërëm ñi nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga Anas ibn Malik wax na ni mboolem mujjug ndénkaaneel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee bay bëgg a faatu de mooy assalaa wa ma malakat aymanukum dénk naa leen julli ak lii nekk ci seeni loxo ci ay jaam ak i surga loolu mooy lim mujj dénkaane moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yi mujj ci ab dundam Abubakar di jiite julli di jiite julli gi di ko defee ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale ba ci bisu altine boobu nga xam ne ci la fi yonante bi bàyyi ko xam ngeen ni néeg Soxna Aïcha dafa sësoon rek ci jàkka ji am sax fenêtre boo xam ne dafa ubbi ko ci néeg bi jëm ci jàkka ji bisu altine boobu yonante bi muri na rido bi seen jullit yi ñuy julli mu daal di muuñ ñu bég lool ñoom ñëpp ñu bég jàpp ni yonante bi dafa amuk tan bañ àgg ci sax bëgg a arrière bàyyi li nekkoon ci ak bàyyi julli gi nekkoon ngir mbégte mu ñu am ci gis gi ñu gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu muri rido bi mel ne lu tane ba Abubakar sax dem na ba bëgg a arrière ngir jàpp ni yonante bi day ñëw ngir jiitu si nit ñi waaye yonante bi junj ko ni leen àggali leen seenu julli daal di xëccaat rido bi mu wàcc mu daal di dellu ca laltaay gañ ko lalaloon foofu la mujj gise ak jullit yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee nag ba faatu gi agsi ñu andil ko ndox mu teg ko ci wetam di ci dugal loxoom di ko raay ci kanam gi di wax ni fi rafiqil a'la baat yooyu la doon wax ba ni mu faatoo mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekk bisu altine di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal mu am ci ay at fanweeri at juróom benn fukki at ak ñett kon loolu mooy mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon ku dégg wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax jëkk muy faatu ak li mu doon dénkaane ci waxtoom yu mujj loolu rek doy na ab tegtal bu leer ci ne yonente bi yàlla dëgg la ndax li mu mujj dénkaane mooy julli akuk ragal yàlla ñàkk yàq loolu mooy li mu mujj dénk jullit yi bi mu demee ba war fay jóge it bi mu séenee jullit yi ñuy julli daf ko andil mbégte mu muuñ loolu wuute na lool ak liñ daan gis ci nit ñi nga xam ne adduna lañ daan sàkku ndax ku fi mas a nekk di sàkku adduna boo demee ba ci sa mujjug dund ay ñàqare xol la ñuy gis ci yow ak i tiitaange ak tayal gooy tayal ci li nga daan woote waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu jeexale ab dundam tegte la ne ni ab yonente bi yàlla la bu yàlla yónni woon ngir mu defar si adduna bi waaye du buur bu ñëwoon ngir sàkku si ak nguur yonente bi wujj na boroomam bàyyi fi ñaari mbir muy alquran ak sunna bàyyi fi saxaaba yi ñu di ko leeral bàyyi leen ñu continuer di fatxu réew yi di fa dugal islaam di feeñalal adduna bépp njub gi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon ñuy ñaan yàlla na yàlla fayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li gën ci lum mas a fay ab yonent lum mas a fay ab yonent fayal ko aw xeetam rek yàlla na ko yàlla fayal lu ko gën yàlla na yàlla defal
ñu topp li mu nu doon woo ba ba nuy mën a am taxek àdduna ak àllaaxira kon loolu mooy mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci des nag ay jikkoom danañ ci wax tuuti wax yàlla wax na ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara allaha kasiran yàlla wax na jullit yi ni leen defal nañ leen ci yonentu yàlla bi royteef bu rafet ci ku gëm yàlla gëm bis penc tey tudd yàlla lu bari kuy gëstu jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i meloom ku ko bëgg a gëstu bëgg cee xam lu leer daal na dem rek jàngi alxuraan wépp melo wu rafet wu mu ca gis na xam ne yonente bi melo woon na melokaan woowu lépp lu mu ca gis ñu di ko tere ci ay jikko yi ñaaw na xam ne yonente bi sori woon na ko moo tax soxna Aïcha mi nga xam ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg bañ ko laajee lan moo doon jikko yonente bi la mu tontu mooy kaana xuluqu rasulillahi alquran ay jikkoom daal mooy alquran noonu rek la ko leerale ci ak gàttal saxaaba yi noonu lañ toppee yonente bi topp alquran topp ay waxtaanam topp léppam ba ci ay melokaanam ci jëmmi boppam daanañu wax ni yonente bi ci ñi gënoon rafet ci la bokk ñi gënoon taaru ci nit ñi ku ko mas di melal rek kuñ mas a laaj ni yonente bi nu mel rek danga naan bu ma la ko doon misaal daal dama la naan moo gën a rafet weeru guddi fukk ak ñeent weeru guddi fukk ak ñeent noonu muy leere ni muy rafete nga xam ne jamono bu ne da nga mën a jàkkaarloo moom te doo ci am benn jafe-jafe léegi ku mas a melal yonente bi ci ñoom rek loolu ngi indi teg ñu wax ne yonente bi dafa doonoon ko xeesaay bu jaxasoo akub xonqaay bët yu yaatu la amoon kuggu bët wi ci biir lu ñuul li ci biir dafa ñuul kukk dafa meloon ni ku tus boo ko xoolee day mel dañ ko tusngal te tusngal wut dafa am ay ñuul yu nekk ci ron bët bi ñaari yéen yu gudd la yor te sew jëbu yaatu la yoroon yor bakkan bu yam ku yaatu gémmiñ la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafet lool ñaari tuñ bañ yi diggante bañ yi dafa mel ni dafa am ay ak sore tuuti lu mel ni ay sàkkale yàlla lex yu rattax mu yor loos wu rafet yonent bi kenn dawul wax ne dafa gàtt kenn dawul wax ne daa njoole dafa digg doomu woon dënn bu yaatu la yoroon ku yaatu ñaari tenk la ak ñaari ndëggu guddul ba ëpp gàttul ba ëpp biir bi ak dënn bi dañoo maase néewul fatax nii waaye doonul ko sewit gannaaw gu yaatu it la yor diggante ñaari ndodd yi tampon nubuwa ci la nekkoon mi ngi jàng jëm ci wàllug ndijoor gi maam ci wetu mbaggu ndijoor mi lu mel ni xarumaam yàlla wu ñuul li ñuy wax xarumaam yàlla moo ci nekk wax ne ay kawar dañoo sax wër ko kawaru yonente bi doonutoon lu rankaloo nii waaye doonut it lu baras ci ko rek wàccandiku bay gudd noonu dafa digg doomu kawar gi daana wàcc ba ci diggante ba xaajale nopp yi rek foofu la kawar gi yamoon guddul ba ëpp gàttut buy dox it day dox ak kàttan day doxin bu dëgër mel ni kuy baras ci ko ci aw tund yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox bu dëgër la dox buy gestu it du gestu nii waaye jëmm jëpp lay wëlbati jëmm jëpp mooy wëlbatindoo waaye du dox di gestu yonent bi ku bari woon ak noppi la mu mel ni it njàqare yu tëpparle yu sax dàkk ci moom la yoroon muy jamono bu ne mi ngi xalaat ci lii ko yàlla yónni nan la koy réglé daan noppi lu yàgg-yàgg du wax mukk it ci lu la aajo maanaam itte day ñëw rek mu wax te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah di ko mottale di ko daanele alhamdulilah yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti daf koy réyal ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko jox ko gëdd bu wér a wér bu masaan mer dafay dumóoyu bu meree day dumóoyu bu bégee it dafay damm ab gisam day lamsal li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ li ëppoon ci ay reem daal mooy danaan yonte bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ loolu moo daan rëy ci ñoom waaye yan na ci responsabilité loo xam ni àndut ak di xaaxataay ba nit ñi di ko dégg doon na koo xam ne it ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal dafa amoon hayba respect waaye nag ku jaxasoog moom sopp ko ndax jikko yu rafet juñ laaj yonente bi ne ko nu meloon mu ne
bi ma ko gisee daal jëkk ma koy gis mosuma gis ku ni mel gannaaw bu ma ko gisee gisaatuma ku ni mel ku bëggoon lat ko lañ la daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoom ngir daje gi muy daje ak malaayka yi ak buy bëgg a dajeeg jullit yi sax daan xëñu laj ko lañ moo tax dawul lekk soble dawul lekk laaj sax daf ko daan tudde al baqalatul xabiisa mooy lujum bu bon bi la ko daan tudde yonente bi ci wàllu toroxlu ku amoonu toroxlu la te toroxlu googu moom néew na benn àttekat buñ daan wax ci moom ak toroxlu lañ xamoon ci àttekat yi mooy ak rëy waaye yonente bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom daana wax ni lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin koo xam ne fépp pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol de doo tàbbi aljanna loolu yonente bi daana ko wax yonente bi ci toroxloom boo ma saan ñëw ci jataay nii du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba fa mbooloo ma toll rek fa jataay ba yam rek fa lay toog maanaam du mukk jàpp ni place yi ca digg ba mooy place day fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkeek moom mu ne ku ne da ngay jàpp ni yow la yonent bi gën a faale ci jataay bi loolu noonu la ak larsam ak ubbi ko meloon digganteem ak jullit am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi ñëpp jóg mu ni bu leen ko defati kanam gi dafa soppeeku mu ni bu leen jógati ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa bu ma ñëwati bu leen jóg daana waxit ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jayee Isa ibn Maryam duma dara lu dul jaamu yàlla di ab yonenteem bu mu yónni bokk na ci ak toroxloo moom yonente bi sama daan daax dallu boppam di ñaw mbubbam di ko ñawal boppam di ànd ak waa këram di liggéey ba ci jàppal leen ndawal ba ci jàppal jigéen ji ndawal muy dagg sax daana ko def moom yonente bi sama mu doonoon ko bari kersa mënta jàkkaarloog nit mukk seeni bët di ñeent te sa gut ku ko woo muy as gor muy ab jaam dana ko wujji bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom fa jataay ba yam rek fa lay toog kenn du xamee comme ci doon ku toogaaleeg moom mbaa nga am itte joo seq ak moom it dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ku dem waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jataay mbaa muy dagg lu ngeen seqee ak moom ku mas a sàkku ci moom aajo it benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu lu dal xel bis bi mu fatxoo Màkka am na ku ñëw di lox mu ni ko woya falalal sa bopp ndax man duma buur doomi jenn jigéen laa ju bokk ci waa Xuraysin ju nekkoon fii di lekk ay ser loolu ku bëgg ab tegtal ci nubuwa ak yonente bi rek kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ba ci fatxu Màkka bi mu koy def si maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam gi mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko ci alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik nee na ko yërmande yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom waaye boo doonoon ku diis ku dëgër ab xol ku naqaree jaxasool nit ñi dañuy dem bàyyi la fi yàlla melal ko ci alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wax ne yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen seenug jeng seenug wàcc yoon dana dis ci moom waaye ku xër la ci yéen ku am yërmande la ci jullit yi ku amuk ñeewante la ci jullit yi yonente bi daana wax ni yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi daana wax ni yërmande yàlla du ko not ci benn xol lu dul xolub ku texee di te yërmande nag dëgg mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole ëpp ko kàttan ci lépp te yonente bi yërmandeem feeñ na bi mu fatxoo Màkka ni leen lu ngeen jàpp ni moom laa def ci yéen ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk mun leen dem leen jéggales na leen yërmandeem feeñ na ci ndénkaan boobu moom mujj a dénkaan ci ni ñuy jëflante ak jaam ñi ni ixwaanukum xawalukum ñii seeni mbokk lañ di seeni surga yàlla def leen ci seeni loxo kon na ngeen leen di lale ci li ngeen di lekk na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol te bu leen teg lu ñu attanut yonente bi wax na ne amul benn jullit buy njëmbat lenn njëmbat mbaa mu bay am mbay am picc lekk ca wala nit lekk ca wala baaxima lekk ca te du loolu yàlla dana ko bindal yoolub ku saraxe kon loolu aw tagg la wum tagg kuy lele ndundat yi
ak wone ni loolu ci jëfu yiw la bokk te manes na ci amee ngërëmul yàlla. yonte bi wax na yoolub koo xam ni dafa amoon yërmande ci baahima yi. wax na ni baynama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-atash am na benn waay bu doon dox ci aw yoon nee na marmar wu tar ak ci ab teen dal di wàcc naan ba mu naanee ba génn gis ab xaj boo xam ne ma ngay yelgat di lekk bàq ngiru mar nee na waa ji daal di wax xaj bi de li ma daloon ci aw mar moo ko dal daal di jël aw botam ŋànk ko dugg ci biir teen bi duy koog ndox daal di génn jox xaj bi mu naan yàlla sant ko ca loolee ba jéggal ko ci ay bakkaar. noonu la waxee it ni jigéen ni yàlla mbugal na jigéen joo xam ni ci sababu am muus la ko mbugale ndax dafa téye muus mi joxu ko mu lekk joxu ko mu naan te bàyyiwu ko mu dem fori. kon loolu danañ ci dégg ni lépp lu am aw res boo ko màndalee mbaa nga reggal ko payug yàlla nga ca waaye lépp lu am aw res boo ko xiifalee mbaa nga maral ko dugg sawar a xaj na ci. loolu lépp yërmande la joj yonente bi daf ko leeral jullit ñi ngir won leen ni leen jëf leen te ci kaw suuf yemul rek sa digganteeg doomu aadama yi waaye dafa dem ba ci bàyyi may sax dañoo am àq. islaam digle na ku rey luy lor xaj lu mel ni xaj buy màtte wala jaan wala yu demee ni ñoom waaye nag lu mu mën a doon digle na ca ak rafetal. islaam digle na ñu rendi baahima yi dagana lekk waaye nag na nga rafetal booy rendi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay mun yàlla bind na ak rafetal ci lu mën a doon bu ngeen dee rey na ngeen rafetal rey ga bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi ga na ngeen rafetal rendi gi nag mooy paaka bi nga yor da nga koy das ba mu ñëw ba booy rendi la ngay rendi nga noppal ko mu gaaw a dee waaye day bañ ko yor paaka bu ñëwut di xëyti li ngay rey deewut dundut loolu ak ñàkk yërmande lay tekki ba tey loolu yonente bi moytandiku loolu na ko jullit yi. njéggalug yonente bi nag akuk lewetam ba tey lu ci ne rek luñ ci doon waxtaan rek buñ ko doon guddal mën naa mat ay weeri weer mën nañ ci waxtaan te du jeex ndax yonente bi ba tey yàlla daf ko bind ci ak lewet akuk jéggale yàllaa ko digal ni ko xuzil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin loolu nag bi ñu koy tafsir dañuy wax ni xuzil afwa waamur bil urfi mooy ku la bàyyi na nga ko jokk ku la xañ na nga ko jox ku la tooñ na nga ko jéggal ñoom noonu lañ koy tafsir. alquran dafa soññee jéggale ni wala tastawil xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan mu ne lu rafet ak lu ñaaw mënuñoo yem booy jañ nag na nga jañe ca la gën a rafet fa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim mooy ku la def lu ñaaw yow na nga ko fayee lu rafet dana dem ba képp koo xam ne ak noonu moo doxoon sa digganteeg moom dana mujj wëlbati ko doon ab soppe mbaa boog dana mujj mel ni ab soppe ci yow. mu mel ni ndigal yooyu alquran wax liñ am ci xibaar yu jóge ci yonte bi yépp saxal na ni yonente bi melokaan yooyu képp la meloo ndax wax nañ ni yonente bi mësta fayulu boppam mukk lam daan fayu daal mooy ñu xotti orma yàlla mu jóg mer ngir yàlla waaye jëmmi boppam moom dawul mer ngir jëmmi boppam. noonu Anas radiyallahu anhu mi ngi nettali ni am na benn bis ma ànd ak yonente bi mu sol mbubb mu tal mel ni ab tergal nee na benn arabi yu benn kaw ñëw xëcc bu tar jàpp ci mbubb mi ba xaw koo xerandi daal ni ko yow Muhammad alal yàlla ji nga denc ji nga yor laa bëgg nga jox ma sama wàll. man yonente bi mu gestoo dafa mooñ daal di digle ni nañ ko jox ni ko demal ñu jox la loolu bokk na ci la feeñoon ci ba ñuy bëgg a fatxu ji Makka muy biñ àggagul loolu sax du yaakaar naa bokkul ci fatxu Makka gi mooy ca ba ñuy umra Xudaybiya boobe lu mat juróom-ñett fukki waxambaane yoo xamante ne dañoo bokk ci waa Makka ñëwoon bett si leen ngir bëggoon a def ci ñoom lu jaaduwul waaye bañ leen jàppee ñoom ñëpp it yonent bi dafa joxe ndigal ni nañu leen jéggal. Wahshi yu moo rayoon bàyyam bu ndaw boobu ñu wax Hamza ñu def ca defin wu ñaaw te teewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jéggal. kon bu dee njéggal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ak melokaan yu rafet loolu ku ci doon waxtaan dana doon lu gudd lu amul ab yemukaay. kon yonente bi ci dëddum àdduna ba tey alxuraan ni mu ko digal muy wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa muy ko bul tàllal mukk say bët li nga di xool li nga xam ne defal naa ko lenn ci nit ñi ci ay xéwal te muy poñax seetum àdduna rek loolu lu ci bari ay fitna rek la waaye wërsëg wala yàlla yi wërsëgal moo gën te moo gën a des yonente bi kon aaya boobu yàlla def ci tere yonente bi ak jullit yi ñuy xeemeem àdduna ak di yokkamte ku jëm ci taari àdduna ak lii nga xam ne moom la yéefar yi di xéwoo ci xéwal yi ci xeeti xéwal ak i bànneex ndax yëpp ay nattu la yu leen yàlla ay nattu rek waaye li yàlla jox ab jullit ëllëg ak lim koy jox ci ak njub tey moo gën ci moom te moo ëpp jeexit. waaye nag aaya boobu nag tekkiwul ni dafay woote jëm ci ak labbewu ak bàyyi sabab yi dund yi ak wàccandiku déedéet aaya bi digluwul loolu lañ ci jublu dëgg mooy mboolem xeeti bànneexi àddina yooyu bu ci jullit bi jotee mu dugal ko ci dimbale dëgg ak xet li way néew doole yi. loolu tax yonente bi daan digle dëddu àdduna. am na ku ñëw ni ko dama bëgg nga digal ma loo xam su ma ko defee yàlla dina ma bëgg nit ñi bëgg ma. yonente bi ni ko izhad fi dunya yuhibbaka allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas ni ko boo dëddoo àdduna yàlla dana la bëgg nit ñi it li ñu yor boo leen ko fa baalee ñu bëgg la. kon cofeelu yàlla ci dëddu àdduna la nekk waaye nit ñi soppale it mi ngi nekk ci nga bàyyee leen la ñu yor ñàkk ko soxla. yonente bi ak dundam gépp misaalum joxe na ci misaalum dëddu àdduna ak won ko gannaaw dem na ba àdduna ni kër ni këpp ci kawam rawatina ginnaaw bu mu fatoo mag waaye soppiwut lam daan lekk soppiwut lam daan sol soppiwut ay jumtukaayam. nan déglu soxna Aïcha mu leeral nu dara ci dundug yonente bi ci simplem wax na ni laltaayu yonente bi biñ ko daan lalal mu di ci tëdd der la daan doon der ñu fab xëddi ni tàndarma dugal ko ci biir xeetu pajaas bu mel noonu moo doonoon tëddukaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. moom soxna Aïcha wax na ni daanañ sax weer woo xam ne duñ taal sawara ci kër gi ñu ne ko lu ngeen daan lekk mu ne tàndarma ak ndox tàndarma ak naan ndox lañ daan dundee weer lu mu daanañ ko am woo xam ne luñ lekk luñ togg ci cin ñoom waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. wax na ni waa kër yonente bi mosuñu rek mukk ci mburu muñ defaree bele ñaari fan yu toftaloo ñu lekk ci ba rek mos am ba def yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li jaar ci loxoom lépp nag ci wàlli alali àdduna te taxul waa këram mburu muñ defaree peppam bele ñu mas cee rek lu mat ñaari fan déedéet buñ ci reggee benn bis boo legee ci leneen lañu nekk. yonente bi daana fanaan ay guddi tegale ay guddi yu baree bari yoo xam ne daf koy taxañ di xiif waa këram duñ am luñ reere te la ëpp ca la ñuy dundee pepp moomu la daan doon pepp mbele moom moo ëppoon ci dund bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. xaj na daan nañ ci rax léeg-léeg ñu am dara ci ndawal ak leneen ci fur wi waaye la ëppoon ci seen dund daal dugub jooju la daan doon. yonente bi moo gënoon a tar ak jaamu yàlla ci nit ñi fa mel ni dafa bëgg ak jaamu ci xolam xelam mépp jeex ci ak jaamu yàlla mu mujj mel ni sax jaamu yàlla gi day ab xaaj ci jëmmam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. li yàlla wax ci alxuraan wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin mu mel ni islaamul wajhi googu moom yonente bi moo ko defoon dëgg-dëgg def ndax nee na ko qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu loolu yàlla moo ko wax loo yonente bi ne ko neel sama julli ak samay jaamu sama dund ak sama dee lépp jox naa ko yàlla te baliwu ma ko dara wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. kon yax boobu kon day tekki ni jullit bi liñ ko digal mooy mu wàcc léppam jox ko yàlla mu dañ ci lépp na fab léppam jëbal ko yàlla. yonente bi jamono bu ne màndargam rek yàlla daan feeñ ci moom muy fàttaliku yàlla toujours di ko jéglu wax na ni danaa jéggalu yàlla di tuub bis bu ne lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon. yonente bi ku bari woon ay julli la ak di woor di jàng alxuraan guddi gi daana ci julli fukki raka ak ñett fukki raka ak ñaar ak witar
toppee ko ndigal li ko yàlla digal muy wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan yonent bi daan na julli ba ay ndëggoom dafa mujj neewe ñu ni ko waaw yow yonent bi yàlla bi lu tax ngay def lii te yow yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar ak li mujj jéggal yi nag du ma doon ku koy sant jaam bu koy sant yonent bi weer wu ne da daan woor di woor bañ jàpp ni dootu dog waaye bu xasee bay dog it mën naa dog bañ jàpp ni du woor noonu la digg doomu woon ci ay mbir weer wi da ci woor lu bare bari waaye da ci dog lu bare bari ku fonkoon woor bisu altine la daan wax ni bisu altine ak alxames dañ ciy gaaral jëf yi ma bëgg nag man samay jëf buñ koy gaaral fekk ma woor moo tax daana fonk ñaari bis yooyu di ko woor waaye nag li ca xar baax nag nga xam ne moo ci gën a kiimaane te bu ñuy wax war ko waxaale mooy ni nim doone soofi yu bi gën a soofi yu ci wàllu jaamu yàlla dafa wuute ak li ñuy tuddee soofi yu jamono bi ñu toll nga xam ne day féete ci julli ak woor ak sikkar rek mu jeex yooyu da ci yenn woon loo xam ni xel daju ko ba noppi nag li nit di soxla ci ak nite lépp mu taxawal ci boppam mooy atte mooy jiite ci jàkka ja bu xare jotee mu sol mbubbum ko jiite nga xam ni lépp nit rek yonent bi sam moo ci jiite woon nit ñi ba noppi nag yenn lu toll noonu ci ak jaamu yàlla kon loolu moo ci gën a xar baax wax nañ dafa am mbooloo mu ñëw ci nekk soxna yonent bi sam laaj qualité jaamu yàlla bi ñu ko waxee ñun nag yonent bi moom li muy def mën na koo def ndax moom jégal nañ ko li jiitu ci ay bàkkaar ak la mujj waaye ñun war nañoo def lu gën a garaaw li muy def kenn ki ne man damaa fas yéene guddi yëpp dutuma ko ne la dama fanaane naafila ka jaras ni man itam damaa fas yéene di woor abadan dutuma dogati ka jaras ni man duma denc jabar ma itam waaye yonte bi mu ñëwee def ab xutba ni lu tax ma dégg ay nit ñuy wax nangam ak nangam ni leen man di maa leen gën a jege yàlla gën leen ko ragal waaye damay woor di dog di julli di nelaw ci guddi gi di denc soxna te sama sunna ku ko bañ nag na nga xam ne bokkoo ci man yonente bi ci ay jikkoom su masaan gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat bu masaan bëgg a dugg ci dara day wax ne allahuma xir lii waxtar li bu masaan bëgg a nelaw day wax ne allahuma bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu yàlla ci sa tur laa tërale sama ko wet ci sa tur laa ko yëkkate bu yeewoo day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur saa bu masaan sol mbu mu yees day wax ne alhamdulillahi alladi razaqani ma atajammalu bihi fi hayati sant naa yàlla mi ma wërsëgal lu may taarloo ci sama dund bu lekkee day wax ne alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin bu xoolee asamaan si day wax ne allahumma musarrif alqulubi sabbit qalbi ala taatik léppam yàlla la bu masaan di génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi yeneen nag muy jamono bu ne rek am na ak dellu gu muy dellu ci yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ku am balaaxa ku am fasaxatu lisan yàlla jox ko li ñuy wax jawaamihul kalim te mooy benn baat bu gàtt ëmb lu bare wax yonte bi dawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu jul wax ju gàtt ju dugg ju wéy ci xol yi la daan wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yi mi ngi takku ci yéen yi nit ku ne lam yéene rek la yam wax na feneen ni laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam wax na beneen wax bu gàtt làmb ne ad-diinu nasiha diine mooy laa biire wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm wax na ne idaa lam tastahi fasna' maa shi'ta boo ragalut loolu neex defal wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njëriñ da maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka wax na ni lépp looy nattale ba ko dem ci la nga dul nattable fa innal xayra tuma'ninatun wa inna sharra ribatun daal ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki sàkka lay doon ci xel daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa su'u zanni wa su'ul xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab jullit muy nay ak ñaaw jikko daana wax ne ittaqillaha haysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha
tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ci lu rafet mu far ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikkoy rafet daana wax ne ayatul munafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la ida haddasa kazaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendez-vous forcé ko buñ ko wóoloo mu war daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yow mbaa mu noppi mucc daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ne kon naa muñ léegi daana wax ne alxina xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan daana wax ne sul waj xëy ni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa yàlla daxul muminu min joxrin wahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca daana wax ne asaidu man waqita bi xayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba lifin ni këpp ci kaw mu dula waaru daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam daana wax ne albirru xusnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu ma xaaka fii nafsika wa karihta an yatali alayhi nnas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko daana wax ne man raa minkum munkaran falyuxayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adhafu al iman ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënut na ko bañ ci xolam loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doye di ci ngëm nit ki bu soppiwul ci loxoom waxut ci aw làmmiñam bañut ci ab xolam dara ci ngëm di suuf daana wax ne ñeenta ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafiq nga ci yow booba muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee rendez-vous faussé ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo diggee it wor lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax mu bokk ci li ñuy tuddee jawaamihul kalim sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu làqoo ba wuy ji boromam xew-xew ya ca am loolu sax du gudd waaye dinañ ci jaar rek tudd ci tuuti la ca des mooy soxnaam yi mu bàyyi kenn ku ci ne danañ jaar ci aw turam wax dara ci ay jikkoom bëggit mu doon roy teef ci jigéen ñi ndax yonente bi li ci alquran wax mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana bi mu doonee roy teef nag te yàlla yabal ko ci ñaari lijji bopp yi muy nit ak jinne yabal ko ci góor ak jigéen ba lu mu ci diine ji rek bu nee góor ni jigéen inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati amul lenn loo xamante ni yàlla dina ci wax ak góor ñi te waxu ci ak jigéen ñi kon bu ñu andee soxna yi yonent bi yooyu sunu mbokk jigéen yi kon danañu am royukaay yuñ mën a roye ñoom itam loolu mooy sababu ñu bëgg leen a tudd kenn ku ne ci ñoom andi jikko yi ak la ñu cay dégg xam nga ni yonent bi mu fi jógee ba noppalu nag ba mu leer mu tàmbalee siiw ñii ni noppalu na ñii ni mënta nekk ñi seenu cofeel te loolu ak nit it jamono bu ne loolu daf ciy feeñ nit moom fu mu mën a toll ci ay daraja rek dafay nekk ci biir cadre doomu aadama nite googu moom la Omar ibn al-Khattab feeñal mooy bi ñu nee yonente bi noppalu na dafa génnee jaasi ni képp ku wax ni faatu na dinaa dagg sa bopp ci sama jaasi ji ndax yonente bi du faatu mënta nekk daan nag na Muusaa defoon dem ab diir di deyaale ak boromam noonu la yonente bi def waaye dina del siwaat te bépp naa fekk bu doon wax ni faatu na dana rey bu ñëw bi mu nekk ci wax jooju Aboubacar ñëw ba mu ñëwee jàll ba ci néeg yonente bi sam mu muri ko daal di koy fóon daal di koy muuraat daal di ñëw ci biir mbooloo mi taxaw fekk Omar taxaw mu ne ko Omar toogal waaye toogut Aboubacar daal def xutba bu gàtt te làmb lu bari dafa wax ni
man kaana yacbudu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana yacbudu llaha fa inna allaha xayyun la yamut. da ngeen xam daal bis ni ki tey ku daan jaamu muhammad na xam ne muhammad faatu na bis ni ki tey koo ci xam ne yàlla nga daan jaamu nag na nga xam ne yàlla kuy dund la te du dee ba mukk. daal di tere ayab wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutilan qalabtum ala aqaalikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an. aaya boobu mi ngi wàccoon ci xareb Uhud bañ dëkkee déclaré ba Ibnu Qima waxee ni rey naa Muhammad ba ñenn ci jullit yi seen pas-pas xaw a daanu ñenn ñi daw ginnaaw biñ demee ba xam ne yonente bi faatuwul ñu daje ci moom ginnaaw bi la yàlla wàcce aaya yooyu di ko dale ci kaw jullit yi di leen xamal ne leen Muhammad kat du dul ab yonent te ay yonent jaaroon nañ fi jëkk ko bu faatoo bu dee mbaa ñu rey ko ndax da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon doonaa ci yéefar ku ko ci defit doo wàññi yàlla dara. aaya boobu bi ko Aboubacar taree Omar dafa wax ne dafa mel ni tey ji la aaya di wàcc ñu daal di nekk ci jaaxle gi nag ak jaaxle da kapp saxaaba yi mbirum xilaafa gi it foofee wax nañ ne tàmbali ne werante nañ ku war a wuutu yonente bi ñii ni muhaajiroon yee ko war a wuutu ñii ni lansaar yee ko war a wuutu muhaajiroon yee ni ñun ñoo ko jëkk topp ñooy ay mbokkam kon wuutu ko ka koy wuutu ci ñun ñi la war a bàyyi ko lansaar yi ne ginnaaw dañ ko mën a xalaatoon ci ab dëkkam ba mu jógee fa ñëw ñu fat ko ka koy wuutu ci ñun la war a bàyyi ko lii am na jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw bi yàlla def tawfiix ñu dëppoo ci Aboubacar war ko wuutu wax nañ ne Omar moo jëkk jaayante ginnaaw bi magi saxaaba yi ñëw ba lépp daje ci kàddu Aboubacar war a doon xalifa yonente bi léegi yonente bi foofu ñu ko bàyyi ci néeg ba saxaaba yi dem di ko jullee kenn par kenn di ko jullee ba mag ñi jeex jigéen ñi ñëw jullee ba xale yi sax ñu ne jàkk ko fa jullee ko mu nekk fa altine yendu ba ngoon jot ba talaata ci guddi nag lañ ko denc muy tiisu dajoon kapp ñëpp yëg ko léegi nag mu bàyyi fi ñaari mbir yooyu ma waxoon ci ginnaaw muy alquran ak sunna bàyyi fi saxaaba yi ñu di ko leer noonu mu bàyyoon saxaaba yi ñu di ko leer nag def ay futuhaat fu diine war a àgg ñu àggale ko fa noonu la fi bàyyee juróom-ñeenti soxna la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy ak jagle bu ko yàlla jagleel mën nañ ni kon yonente bi dencoon na fukki soxna ak benn juróom-ñeent ñi fi la leen bàyyi mu mel ni limu soxna yooyu nag doon na wax ju bari ci ñi noonu diine wax ju bari wax nañ ko ci di dal ci kawam jaare ko ci soxna yooyu am na ñuy wax ba naan kooku nitu bànneex la woon waaye nit ku jëm ci yàlla doo takk ay jabar yu bari te Muhammad ay jabar yu bari képp la fi bàyyi lépp am na ay noonu islam yi ko wax waaye ñooñu ku leen di tontu da ngay wax rek ni yonente bi muy doon gone ba ni mu amee juróom benn fukki at ak ñett di fi jógee ku ko xam rek ci ak fegu nga ko xam ak sori gum sori mbiri bànneex kenn mësu koo gis mu jóg dañe boppam ni dafay seeti xale bu jigéen kenn mësu koo jóg gis mu waaj ni dafay dem këri jigéen ngir waxtaane fa loolu ña ko xam ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam loolu lañ xam ci moom damaa xamul nag tubaab bu nekk ca Europe mbaa mu nekk Asie teen rek di jëfandikoo xelam ak xolam di bind xëy na sax bu jëfandikoo xel dina ko teg ci yoon waaye ab xolam lay jëfandikoo di bind di dal ci kaw yonent bi di wax lu ko ne kooku mu waxaale moo ko waaye ña ko xam dund ak moom rek lii lañ xam ci moom kenn mës a dégg ñu ne yonent bi daana dem ci fawukaay kenn mës a dégg ñu fekk ko ci béréb bu ñu naan sàngara kenn mës a dégg ñu ne ànd naa ko jigéen jum denc loolu mës ko dégg ci histoire am tàmbale ci ak ndawam ba ci magam kon loolu noonam yam jamonoon teeloon ñu gën koo noonu ci adduna bi tuuma yooyu moom kenn ci ñoom mësu ko xëpp te ñoo gënoon a xër ci xam lu koy manqué ba wax ko ginnaaw nag ñooñu xam lu koy manqué ba wax ko képp moo leen ñoroon ñu dund ak moom ba mu jógee fii te loolu mësuñ ko xëpp kon keneen ku ñëw di ko xalaat di ko wax mën naa am da ngay manqué sa bopp sax yow
soxna yooyu ki mu jëkk denc mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid mooy soxna si mu jëkk denc bi mu koy denc moom yonent bi mu ngi toll ci 20 fukki at ak juróom soxna soosu it fekk amoon na borom kër jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ak moom ak njaboot borom kër ba nag ba mu faatu bi ko yonent bi denc mi ngi toll ci 4 fukki at moom soxna si yonent bi toll ci 20 fukki at ak juróom diirub li yonent bi yor soxna soosu it muy soxna Xadija tëkkul keneen teg ko ci kawam ba ni mu faatoo moom Xadija jëkk yonent bi di gàddaay bi muy faatu am na lu ëpp juróom benn fukki at yonent bi toll ci 4 fukki at ak nangam di jege juróom fukk kon yonent bi am naa Xadija lu mat 2 fukki at ak juróom te dolliwu ci keneen ba ni Xadija faatu Xadija li muy doon mag nga xam ne bi ko yonent bi takk am na 4 fukki at teewut moom la gënoon sopp ci ay soxna moo ko gënoon ci ay soxna cofeel gi mu ko sopp dem na ba soxna si faatu lu yàgg ba mu yor yeneen soxna waaye dafay tudd Xadija lu bari di ko fàttaliku ba fiiraangee sax daana dugg ci seeni xel ci loolu soxna Aïcha day wax ni yonent bi daawul xaw a génn kër gi te tuddul Xadija tagg ko ay wax na am na benn bis mu dégg mbokkum Xadija mu wax xëy na rakkam loola magam yonent bi daan ci kooku leen saa bu waxee daf may fàttali Xadija sama xel daa dem ci Xadija soxna Aïcha mi ko fiiraange duggee foofu nee na ma ne ko Xadija lu mu doon xanaa du doon dara lu ak màggat goo xam ne faatu na bu yàgg te yàlla wóotalal na la ñu ko gën nunu yonent bi mer ñu ko déedéet wallahi yàlla wóotalaluma ku ko gën ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoon ba ma nit ñi bàyyee la ma jàppoon dimbale ma ci alalam te booba nit ñëpp xañ ma seeni alal te ci moom it la ma yàlla wërsëgale ay doom kon yàlla mayuma ku ko gën loolu la yonent bi tontu soxna Aïcha radiyallahu anha mu mel ni cofeel gi yonent bi amoon ci Xadija loolu ku ko xool da nga xam ne du cofeelug bànneex du cofeelug ak taar du cofeelug ak ndaw waaye jëmmi xelum Xadija ak jikkoom yu rafet ak matale ko leen ak jiitu gim jiitu nit ñi ci ak ngëm gëm ya nubuwa gi loolu yi mooy li sababoon cofeel gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fi kon lana doon royteef ci jigéen ñu xam ni cofeel gi dox diggante góor ak jigéen du taarub kaw rek yam ci manes na ni taarub kaw nit dañu ci sopp nit waaye bu boobaa loolu la ñuy tuddee ak nobel nga xam ne day mel ni lu romb rek di jàllee waaye cofeel dëgg goo xam ne da lay topp ba ci sa biir bàmmeel la la ko mën a may ay jikko lay doon kon soxna Xadija li ko may cofeel googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet la yu mu ànd ak moom gannaaw bu Xadija faatoo mu door a denc kañ wax as-sayyida Sawda bintu Zamaa kañ wax Sawda mooy ñaareelu soxna bi mu denc ginnaaw bu Xadija faatoo moom dafa doon koo xam ne moom itam borom këram ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ci la bokk waaye dafa gàddaay ànd ak moom dem Éthiopie far soppi ku doon ab nasaraan doon fa nasaraan ba foofa la faatoo ba mu faatoo nag soxna si di Sawda wéet lool amul ko ko jaboote bu del siwaatee ci ay waa këram mën naa am ñu forcé ko ci ak kéefar te bu boobaa lor ju metti dana ko ca fekk loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete woo ko denc ko ngir terale ko ci ngëmam gu dëgg googu mu gëm kooku kon dégg nañu ci ba tey ni jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm nga xam ne du sukkandiku ci jëkkër jum àndal jëkkër ja weddi du sukkandiku ci ay baay ak ndey te loolu
alxuraan joxoon nañu ci misaal ci soxna sayidatu Maryama ak Asiya moom la alxuraan di junj ni daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina saalihayni fa xaanataahuma fa lam yuxniya anhuma min allahi shay'an wa qiila adxula annaara ma'a daaxilin daal yàlla dina jox jullit yi misaal ci soxna Noox ak soxna Luut yu ñu nekkoon ci ron ñaari jaam yu baax waaye dañ leen a war ga mooy ñàkk guñ ñàkk ànd ak ñoom ci pas-pas ba tax na ca waa sawar lañu bokk daane wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna ñi nga xamante ne dañoo gëm ba tey yàlla dana leen jox exemple ci soxna firawna ci ni maanaam jële yéefar yi la jox exemple ci ni ak kéefar ak ngëm mën naa juddoo ci biiru kéefar liir mu jubloo woon julli di leen ak kéefar mën naa juddoo ci biiru ngëm wala tax ma ne wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna iz qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin wa maryama ibnata imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitin mu joxe ñaari misaal ci ni soxnas firawna ngi nii doon ab siddiqatu kii doomi Imraan la te bàyyam ab yëfar la mu doon ab siddiqatu kon léegi loolu mooy li yàlla wax ne yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli soxna si it foofu rek la jaar muy borom këram la àndal ci ak ngëm ñu dem Éthiopie mu soppi ko doon mun a saan faatu fa moom mu dëggu ci ak ngëmam ba yàlla terale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko loolu rek ñu jubloo joxe misaal ci ni kon jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm ba du ca xool baay du ca xool borom kër bu ko yor gëm ni ak ngëm mbirum yàlla la moo xam ne yàlla mooy seet ku ko neex mu tàbbal ko ci xolam gannaaw ba mu ca tàbbee it nag sa décision bopp moo ko jàllale soxna Aïcha doomi Abu Bakar mooy ñetteelu soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi ko yonente bi denc mi ngi toll ci juróom-ñeenti at boobu yonente bi am na juróom fukki at ak juróom wala jege na juróom fukki juróom mel na moom la yonente bi denc ci ab jànq mu mel ni goram léegu yonente bi doxalee digganteem ak Abu Bakar du dara loolu ak pay gum ko jubloo fay ci ànd gu rafet gi mu ànd ak moom ci fii ci dundu adduna ndax Abu Bakar mooy ki xaritoo woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw ginnaaw bu nubuwa gi ñëwee it dëggal gum ko dëggal ak set xam gum xam ni mosu koo xam ci ay caaxaan tax na lépp lu yonente bi ma sa wax ba am sax ñuy rëng-rëng ba caa am ñaatale Abubakar bu ñëwee dinaan waaye moo ko wax buñ ko ne waaw mu ni kon wax dëgg kon dëgg ba tax ñu di ko wooyee as siddiq nag martaba bu kawe la ndax alquran bi ne min annabi ulaika lasina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina la ci teg nga xam ne bi am bi ay jàllee siddiqoon yi ñoo ci topp te mooy ñi dëggal ñi leen dëggal wax dañu daal di bokk martaba soxna Aïcha nekk gi nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni wasiila la aw yoon la ngir mën a tasaare sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen surtout li aju ci wàllu jigéen la ca mën a jaare ci buntam tasaaroo foofu rek la mën a jaare ndax ñenn ñi ay mag lañ woon ñaw gi ko yàlla defaloon moom soxna si ak yeewute gi ak mën ngeen mokkal xam-xam dafa mel ne xekk ma boobu képp jar na mu nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a tasaare dina ci ba tax na yonente bi tagg na ko ndax aw tagg féetewut kaw ni jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su xees si xuzu chatra diinikum min hadihi al xumayra jël leen seen xaaju diine ci jigéen su xees si magi saxaaba yi ci bari ci magi saxaaba yi daan ñëw di laaj soxna Aïcha benn ci atte yi nga xam ne da leen di lënt te muy lu aju ci mbirum jigéen lu mel ni comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum denc soxna Aïcha mu toll ci juróom-ñeenti at moom mu toll ci juróom fukki at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci jamono bii ñu toll nii nga xam ne leen
bindkat yi tubaab yi dañ koy bind di ko ñaawlu sax di wax ne léegi maanaam gone wërt sëy ak mag mu toll noonu di ci wax ay wax muy ñenn ñi ñu tudd ay mustasrixoon nga xam ne loolu moom dañu koy garaaw di wax ne daal léegi mag moom juróom fukki at daal di dem ci ab jànq noonu loolu du wërut maanaam di ko dàq waaye am na beneen mustasriq bu ñuy wax Poddi boo xam ne moo leen tontu li mu leen tontu mooy dafa wax ne Aïcha li muy doon gone amoon na ci ak ñaw ak yeewute ak kawe goo xam ne kawe woon na ci mboolem jigéen ñi mu nekk doon léegi ñu gisee ci ni ñun dañoo am ay sukkandikuwaay yi mooy alquran ak sunna yonente bi lañu yàlla xool roy loonu ko léegi donte am na par benn ci bindkat yoo xam ne bu ñu bindee sax seen moroomam bindkat mu mel ni ñoom moo leen di tontu ñun loolu suñu yoon nekk ci li ñuy xool mooy Soxna Aïcha genn wàllu diine ci moom lañ ko war a jële te loolu dafa laaj kon mu doon gone ndax mag dafa am yeneen occupation yi nekk ci moom yoo xamante ne mën a mokkal ni boobu dëgg du ko def loolu dafa mel ni bu dee fii ci biir yoonu murid yi ñu dund ñun doxin woowu rek la si yëpp la daan jël di ko doxe daanañ gis mu jël gone goo xam ne bu ko mayee ñëpp lañ naan ndax tuuti waaye gum tuuti waaye fekk ne am na sukkandikuwaay bu mu ko sukkandikoo ngir ginnaaw yonte sam moom lañ may ku toll ci juróom-ñeenti at moo jaawal sax juróom-benn at la am bañ ko na muy loo xam ne royukaay la ci ñun pour ñu xam ne jigéen waris na ko teel a bàyyi xel surtout ci ay mbiram teel ko maye ndax loolu lépp li wala fi wax naan jigéen du të day raw léegi te jigéen li gën a wala si moom mooy mu nekk ci néegub sëy bu muy sëy nag léegi yow lañ lay ca tànn loo yow mi koy maye yow mi woy juram mooy na nga seet fa nga koy dugal na doon koo xam ni diineem doy na la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni jigéen dinañ ko takk ngir ñeenti mbir ngir ab taar wala ngir askan moom bokk wala ngir alal jum am wala ngir diine jum am léegi nag mun la yow na nga fexe ba jàppal borom diine léegi yow mii di maye xale bu jigéen bi it xoolal jëlal yëfe rek safaan ko booy mayee sa doom yooyu itam des na may nit soxna ngir ni tabax na kër gu rafet ak moodu la mi ngi dem Italie ak ñëw des na ko may ngir ni nangam waaye nag seetal ka ëpp diine ndax loolu moo ëpp mujj bul xool personnalité bi bul xool alal jum am bul xool dara xoolal diine boo xasee xool loolu nag ba joxe ko loolu moom bu amee juróom benn at sax baax loolu nag lañ soxla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay ko koy jox moom ab yonent la nga xam ne jàngee na ci moom ba mu mën a wax ni jël leen seen genn wàllu diine ci moom waaye yow mii maye waati nag léegi xoolal ki ngay may bu la doyee ci ay jikko lu gën a gi tuuti lu mu gën a tuuti moo ci dem loolu war na ko jàngee ci jël googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna soosu mu toll ci juróom benn at bi muy jaxasoo mu toll ci juróom-ñeenti at te loolu sax xëy na am na ñuy historien yi bind di ko dalee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne léegi loolu rafetul parce que juróom fukki at nangam ngay jël ko am juróom-ñeenti at nangam waaye ba fi mu toll nii mu ngi am ci biir société yi yu yees jamono bi toll ba fi mu toll nii aada la ci asiens yi asi loolu aada la fa ba tey ba ne ko tuuti gisee mag ba fi mu toll nii ci penku Europe loolu ma ngi fay am loolu tabia la ca Espagne ak Portugal boobu yàggutoo ba ci booru Amérique ba tey am na fa côté yoo xamante ne ba fi mu toll loolu aada la ci ñoom kon loolu mbir la moom yonent bi dafa doon ab jàngalekat jàngale ko ñu war ko ci roye léegi fab xale bu jigéen teel koo joxe te kam koy joxe doon koo xam ne boo ko joxee ba mën caa jàng ay jikko yoo xam ne mën na koo génnee tasaare ko ci biir société bi muy dund moom jigéen ñi loolu lu am solo lu ma ci bàyyi xel la te jëm koo roy kon soxna Aïcha moom mooy ki ci gënoon doon ko ne moom képp sax la jël ci ab jànq gannaawam la jël doomi Omar ibn Khattab nga Hafsa moom dafa amoon borom këram mi ngi faatu ci xareb Uhud gannaaw ba mu iddawoo ba idda ji jaax nag
la ko Omar doon gaaral Aboubacar bëgg mu denc ko xaj na Aboubacar tontuwu ko mu gaaral ko Ousmane bëgg mu jël ko gannaaw bu doomu yonente bi jëm yoroon faatoo gannaaw bi mu ñëw ci yonente bi wax ko ni ko man kat sama doom ji diwoo ko yoroon faatu ci xarab Uhud doon naa ci wax ak Aboubacar doon naa ci wax ak Ousmane yonente bi ne ko Hafsa ku gën Ousmane dana ko denc Ousmane it dana denc ku gën Hafsa daal di koy ñaanal boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy denc daal di fab beneen doomam bi bu jigéen bu ñuy wax Umm Kalsum may ko Ousmane kon loolu mooy Hafsa ku gën Ousmane dana ko jël Ousmane it dana am ku gën Hafsa kon loolu ba tey ñu xool rek gis ni mooy relation dëgëral relation bi dana am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ko daan jàppale mu mel ni kon diine li ñuy wax politique dafa doon baat boo xam ne la muy tekki bu arab bu ne siyaasa li muy tekki mooy doxin bu rafet boo mën a ànd ak nit ñi jamono bu ne ngay xool li la encadré qualité bi nga xam ni wóor na ne fi nga taxaw mën na la fay wóotu jàllale mbooleem mission yi nga bëgg kooku bokkul ak ka nga xam ni mbooloo mee ko bàyyi ci yëf yi waaye bu ñëpp bàyyoon mu bàyyi loolu bokk na ci politique bu rafet ñooñu nga favoriser la jël gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël doomi Aboubacar jël doomi Omar ba noppi ginnaaw ba mu fi jóge ñoom ñaar ñu wóotu goo xam ne dara wuute woo ci ak doxin ba mu daan dox ku ne xam na ni bu fekkee ni léegi politique bu rafet am na loolu mooy politique bu rafet te mënta ñàkk lu mën a doon toll naa ni léegi bi ñu demee ba ni politique mooy ay fan ak i tappale ak naa muy politique yi xew loolu moom bu ñu fabee baat bi sax di ko wér ci ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ni takkalaat daram lay tekki waaye fekk ne politique ci ñun bu ñu andee baat bi li muy tekki arab muy siyaasa taxaween bu rafet lay tekki doxin bu rafet te mooy ànd ak nit ñi ci àndin bu rafet boo xam ne lépp ak dëgg leen kon doxin woowu mu dox ci relation boobu mu dox digganteem ak ñooñu ba tey am njàng la war a doon ci kilifa gu mu mën a doon sa digganteeg say àndandoo ndax loolu daf mel ni da leen ko def fayee leen ko ci taxaw gi ñu taxaw ci diine ji ak ñor gum leen ñor ak dëggu guñ ci dëggu soxna ci sa ca topp muy juróomeel bi di as-sayyida Ummu Habiba Ramla la tudd doomi Abu Sufyaan yonente bi mu koy denc moom tam fekkoon na mu amoon borom kër ba ñàkk ko borom këram mi ngi bokkoon ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ba tey moom Ummu Habiba moom tam dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram jooju jëkkër ji ba mu demee Éthiopie la daloon kële moo ko dal dafa daal di nasaraanu moom itam bëggoon sax soxna si topp ko ci diine jooju waaye mu bañ daal di muñ jàpp ci diine islam jooju ba jëkkëram jooju moom ci diine nasaraan jooju ci la faatoo bi yonent bi xamee loolu yi nag la yabal ndaw ca Najaasi yi ni ko mu labatal ko Najaasi yu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ba tey loolu ku ne dana ci xamee ni denc googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ku ne dana ci xamee ni ngëmam gu dëggu mu bëgg ko defal bëgg lam ñàkk mu fayee ko lu ko fàttaloo moo war a denc bi waaye ku ne xam ne ni loolu du denc bànneex du denc gii di dox diggante nit ak nit ku ne xam na ko ñaareel ba it Abu Sufyaan mi ko jur ci ñi gënoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk ba tey doomam ju gëm-gëm gu dëggoo noonu gu tol noonu borom këram nasraan bëgg mu topp ko ca mu gàntal yonent bi fay gum fay soxna si ci takk ko ñaareel ba it denc gi mu ko denc dana woyefal noonu gi doxoon digganteem ak Abu Sufyaan ba tey loolu bokk na ci politique bu rafet comme noonu rek dañ ciy jaar yu gaaw xëy na bu beneen ne sax du ñàkk ñu leen doon tukkati kenn par kenn ku ci ne danañ ci mën a waxtaan indi ay kéem indi ay ngëneelam waaye loolu lépp nag ay jamono la ndax jamono ji moo yaatuwul tamit waaye dañ leen di indi rek dégg mi ci am soxna Ummu Salama moo ci topp Hind doomu Abi Umayya la kooku ci ñi gënoon a ak ngëm ak jihaad ci la bokk ci ñi ëppoon ak ngëm ëpp ci jihaad ci jigéen ñi ci la bokk moom itam dafa gàddaayoon ànd ak borom këram dem Éthiopie ngir di rawale ji diine ci lori Xuraysh ci ñi njëkk a gëm la bokk gannaaw bi it mu gàddaay ñëw Madina borom këram nag mi ngi faatoo woon ci xare bu Uhud moom itam yonent bi labat ko ngir denc ko
yu ko yonent bi labate dani ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man day mag laa tey doomu njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na ci man yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warlu bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci denc ko yu ko yonent bi labate dani ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man day mag laa tey doomu njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na ci man yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warlu bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci kon kooku moom itam buñ xoolee danañ xam li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko muy seenu ngëm seen pas-pas la daan xool di leen terale loolu yi mu leen di jël kooku mu leen di jël juróom-ñaareel mooy Zeynabu bintu Jahsh kooku moom itam yonent bi daf ko denc ngir aada yi jaahil yu amoon mu jubloo yàq aada yooyu pour taxawal diine ndax Zeynabu ab Qurayshiyya la maanaam ci waa Quraysh la bokk borom askan wu kawe la doomu bàjjanu yonent bi la Umayma bintu Abdul Muttalib moo ko jur kon doomu bàjjanam la Zeynabu Zayd ibnu Haarisa moo ko yoroon Zayd ibnu Haarisa ku ne xam na histoire am ni dañ koo jàppoon jaam biñ ko jàppee nit ka ko jënd bi mu ñëwee Xadija la ko joxoon kado may ko Xadija moom moo ko mayoon yonent bi sama bi mu ko mayee yonent bi mu nekk as ngóoram di ko liggéeyal ab diir ay waajuram dégg ñu ni seen doom jañ jàppoon ca xare sàngam kat dégg nañ ñu ni ma nga màkk baayam ak baayam bu ndaw war seeni gëléem ñëw ci yonent bi biñ ñëwee màkka biñ ko wax yonent bi ko dañ koy dégg suñu doom moom lañ ñëwoon ngir jot si ko yonent bi ni leen danaa ko woo mu ñëw bu leen tànnee ma boole lee nag moom ngeen dem ci lutul ak jot bu ma tànnee ngeen bàyyi ko ñu dégg lool daan ko loolu gi xewul ndax jàpp nañ ni du tànn mukk ak njaam ci ay waajur ñu woo Zayd mu ñëw yonent bi ñu ko xam nga ñi mu ne ko wax xam naa leen ci sama bàyyi la ci sama diw la mu ne ko dañoo ñëw di la jël si ma bëgg nag benn nga tànn leen mbaa nga tànn ma boo leen tànnee da nga dem ci lutul ak jot su fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la loolu laa waxante ñoom kooku ni ko li ma xam ci yow ci jikko yu rafet du ma tànn kenn ci sa kaw way juree ni ko yow moos yow ak njaam moo la gën a ni sa yooyu bëgg laa yóbbu waaye fekk ne booba nubuwoo gi sax ak seegut waaye jikko ji rafet ji mu xam ci yonent bi moo tax mu gënal ko ay waajur loolu ma wax yonent bi jàpp ci loxoom ñëw ba ci kaaba bi ba waa Quraysh yépp teew mun leen maa ngi leen di seereloo ni Zayd nii sama doom bés ni ki tey dana ma doon ma di ko doon daal koy boole ci biir njabootam te booba loolu daganoon na adopté nit ñi mu bokk ci sa njaboot ba booba dañ ko daan wooyee Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wooyee noonu lañ koy wooyee ba aaday doomoo nit bi yàlla bëggee mu jeex léegi Zeynabu bintu Jahsh yi nga xam ni dañ ko mayoon Zayd mu fase ko ndax may gi biñ ko koy may Zeynabu dafa gàntal ndax day jàpp ni comme ci waa Quraysh la bokk ci ñi gën a tedd ci jigéen ñi di sëykub jaam daal loolu ak manqué ci lay dem ci moom waaye fekk ne yàlla it ñuy digle dafa jubloo nattu Zeynab ba xam fu ak ngëmam toll ndax dina ji dafa ñëw ngir dindi yooyu dindi ay xebante ci askan ak yooyu yëpp dina dafa ñëw pour dindi ko kon danañ la nattu ba xam ndax li ngi wati wér wala wér ci loolu la yonente bi gaarale Zeynab ni ko dama laa bëgg a may sama doom yi ñuy wax Zayd Zeynabu lànk ni ko xel xalaatu waa di am jomb lool ngeen ni léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppanti naag muy sëyeekub jàmm bi loolu amee ci la aaya alquran wàcc ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al xiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin yàlla wàcce aaya alquran ni yellut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu yàlla attee akub yonenteem ñuy tànnati seen tànnu bopp seen mbir waratuñ caa moom dara ginnaaw bu atub yàlla ñëwee ak yonenteem daal di nag comme mooy yàlla akub yonenteem nag réer na réer bu réer loolu moo waral Zeynabu wàcc d'accord si ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko Zayd ibn Haris
waaye may gépp nag teewut lu nekk ci ab xol nii dafa neexut a faxas donte ak ngëmam joone ko ci mu nangu bañ a gàntal wax yàlla waaye teewut la ne woon ci biir moom caaxaan daf ko dindiwut léegi relation yi seen diggante neexut ndax buy wax ak moom wax ju tàng lay wax ak moom di ko ayibal ci aw askan naa ko doon dara lu nangam nangam ba Seydou mënatu ko dékku mu fase ko mu waxtaan yonent bi ba wax dëgg mënatuma ànd ak moom léegi foog la mooy fase bi mu ko fasee nag yàlla digal yonent bi mu war a denc Zeynab moomu ngir yàq biddaa boobu yi fi amoon muy biddaa doomoo nit def ko sa doom ba tax doo sañ a denc soxnaam biddaa boobu la yàlla jubloo yàq moo tax mu digal yonent bi mu denc Zeynab ginnaaw bu ko Zayd ibn Haaris te bàyyi Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wax jamono boobu waaye même yonent bi sax bi ko yàlla digalee loolu am na ci problème parce que ci nit ñi rek xalaat na ni naafeq yi loolu lañ ko wax bu ko defee yàlla digal na ko mu denc waaye tool réeré mën na ci juddoo ndax danañ yàq ab daram ci ni Muhammad denc na doomi soxna si doom loolu moo waral aaya alquran bi wàcc na ni koy yedd yonent bi ni ko wa taxsha naasa wallahu ahaqqu an taxsha da ngay ragal nit ñi waaye yàlla gën a yee ci nga ragal daal ni falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakaha likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun fi azwaaji adiyaa'ihim izaa qadaw minhunna wataran léegi aaya boobu kon li ko sabab mooy ginnaaw bu ko yàlla jox ndigalul denc soxna si xalaat bi mu ci am ci ni nit ñi dinañ dal ci kaw moo waral aaya bi wàcc yonent bi xamoon na Zeynab bintu Jaas diir bu ak ngoneem doomu bàjjanam te Zeynabu yonent bee ko gën la ay bëtam ni ko wala fi waxee bu ko bëggoon a denc ngir ak cofeel mbaa bànneex bu yàgg la ko doon def ba mu doonee gone kon lii ku xool da nga gis xikma bi tax mu denc ko moom itam nga xam ni du problème mu cofeel lii nga xamante ne mooy am ci diggante nit ak lu ci ne rek xikma waaw muy aaday doomu adoptable dal la yonent bi jublu la yàlla jublu yàq foofu moo tax mu digal ko mu denc ko foofee la ginnaaw bi nag la aaya alxuraan wàcc wane ni léegi fad'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ixwaanukum fi ddiin wa mawaalيكم booba lañ bàyyee wax Zayd ibn Muhammad di wax Zayd ibn Haaris ni ngeen xam ne kon seen surga la ñuy nekk ak yéen waaye bu leen wérati ci kan ka ca topp mooy Juwayriya bintul Haaris ibnu Abi Diraar kooku mooy juróom-ñetteel moom itam mu mel ni bi ko yonent bi denc jubloo naam mu xoli ay mbokkam ci islam rek moo tax mu denc ko ak liberté gi ñu ñàkkoon mu jox leen ko ndax Juwayriya ci Bani Mustalaq la bokk yahudi yi ñu daan wax Bani Mustalaq ñoom waxoon nañ seen histoire ci ginnaaw dañoo dajale woon bëgg xeex si yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen kilifa nga ñuy wax Al-Haaris ibnu Abi Diraar moo ko jiite bi yonent bi déggee gëstu ba xam ne ñi ngay waaj ngir bëgg ñu xeex ak moom mu jëkkante ak ñoom jëkk leen dal ci seen kaw ba mu dalee ci seen kaw dàq leen jàpp ñenn ñi ñu rey leen ñu jël suñu jàpp na ci lu bari ci ay góor ak i jigéen ak i xale jëlee fa alal ji bare bare bu jigéen ñi ñu jàppoon nag Juwayriya mu doon kilifa Bani Mustalaq bu Juwayriya doomam la ñu jàppale ko ci bi ñu ko jàppalee bay séddale it mu tàbbi ci cërub kenn ci jullit mu bëgg a jotoo kooku ni ko léegi naa la jox nangam te gore bi kooku d'accord rek moom ci loolu mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah man maay Juwayriya bintul Haaris ibnu Abi Diraar sayyidu qawmihi ni ko li ma dal ci balaa ëmp la mu yàlla natt na ma ba ma dugg ci ak njaam léegi nag damaa dugg ci cërub Saabit ibnu Qays moo ma yëlif damaa jotoo ak moom nag ma bëgg nga dimbale ma ci jotoo gi may jotoo ak moom foofu xikma bi yonent bi feeñ na fi ci Bani Mustalaq ndax comme ay dëkkandoo lañ jógoon nañ ngir xeex ak moom normaluñ mu daj seen kaw ba gañe leen ba jàpp leen ay jaam waaye feeñal na fi xikma ndax dañoo bokk ci arab yi gënoon tedd ay askan ñoom Bani Mustalaq boobu xam nga jël jàpp seen i góor ñëpp ak seen i jigéen mbooloo mu toll noonu nga jàpp leen def leen ay jaam dana doon lu diis ci bakkan yi surtout bakkan yi nga xam ne ay bañkat lañ te loolu mën naa indi problème socialiste lu garaaw la doon ci biir société bi ñu dara
mu doon ab yëg-yëg bu ñu yëg ni boo xam ne loolu mën na ko andi foofu la xekk mu yonent bi fay ci ni mu ci doxe parce que ni mu ci doxe mooy dafa wax Juwayriya ni ko ndax bëggoo lu gën loolu lu gën ma dina dimbale ngay dem di jotu mun ko loolu la doon yow yonent yàlla bi mun ko mën naa laa fayal sa bor te denc la lu ko loolu fi xewal loolu daal ni ko loolu fii d'accord naa ci baax a baax bu yonent bi fayee bu ñu ko fayalee bor bi daal di koy denc bi xibaar bi tasaaroo ci biir jullit yi ñu ne yonent bi denc na Juwayriya bintul Haaris jullit yi seen xel moo leen jox ni goroy yonent bi du ñu def ay jàmm kenn ku ne daal di libéré ñu ngi ci amoon nga xam ne kon xikma la doxee foofu moom yonent bi sax nekkul sax di woote di leen wax benn baat waaye nag ginnaaw denc na Juwayriya rek ñu ni ñii kat goroy yonent bi lañ te goroy yonent bi duñ leen jàmm ba booloo lañ ci daal di goreel ñun ñëpp lañ leen di goreel daal moo tax soxna Aïcha di wax ni musuma gis jigéen ji ëpp barke jigéen ji muy Juwayriya ndax bi ko yonent bi dencee bi tax na ñu goreel ci mbooloom Bani Mustaliq ñu yor ñëpp lañ leen goreel ci sababu dencee bi ko yonent bi dencee mu ne jenn jigéen ji ko ëpp barke ji waa këram daal musuma ko gis loolu soxna Aïcha seeral Juwayriya moom juróom-ñeenteel mooy Safiya bintu Hayy ibnu Akhtab ba tey moom itam baayam moo doon kilifa ak Bani Nadir ci Bani Israël la bokkoon dañoo rey jëkkëram ci xare Xaybar dañ ko reyee yonte bi woo ko moom Safiya moom bi mu ko wax ni ko nag nga continuer ci sa diine moom du ma la ci forcé waaye nag bu fekkee ne tànn nga yàlla akub yonentam ma féetale la sama bopp mu ne ko tànn naa yàlla akub yonentam bi mu waxee loolu yonte bi daal di koy goreel daal di koy denc ba tey loolu teraanga ju ko yàlla teral la moom de teraanga ju ko yonente bi jubloo teral la ci denc gi mu ko denc ngir ngëmam kooku ka ca topp mooy ay sayida Maymuna bintul Xaaris al-Hilaliya moom mooy ki yonente bi mu ko denc léegi yonente bi ginnaaw fukk ñooñu juróom Xadija dafa faatu juróom-ñeent la fi bàyyi xëy na fukk ak benn laa wax jëgg xëy na dama cee boole Mariyatul Xibtiya Mariya moom ab jabeer la bu mu yonte sam yorom moo jur doom ji ñuy wax Ibrahim moom dafa teel a faatu ci ak nganam la faatu amoon na benn jabeer bu ñuy wax Rayhaana bintu Sayd al-Xurafi yooyu ci Bani Xurayza la bokk moom tam ñooñu ci ay jabeeram la ñu bokk yonte bi nag doomam yëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahim doom yi mooy Qaasim ak Tayyib ak Tahir yaakaar naa loolu ne Tayyib moom la ñuy wooye moo tuddoon Abdullah ñu di ko wooye Tayyib ñett ñu góor ñu la ak Ibrahima ñeenteel la léegi Zeynabu ak Ruqayya ak Umu Kalsum ñooy jigéen ñun ñëpp nag bu dee góor ñi moom ñun ñëpp ci seen ngone lañ faatu jigéen ñi nag ñoom ñëpp dem nañ ba màgg ba dencees leen kon loolu ab ders la ci soxnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rek ñu jublu cee jànge rek ni cër bu góor am ci diine ji jigéen am na ko ci ndax andi naa léegi ñaari siddiqatu muy Asiya ak sayidatu Maryama te siddiqa it wax naa ni bu martaba nubuwa jàllee moo ci topp wax yàlla nee na ulaa'ika llaziina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina kon jigéen cër bu yonente bu jàllee yonente mooy li gën a kawe bu jàllee rek cër ba ca sësaat jigéen mën na ko doon comme ni ko góor maa doon ñi Abubakar doon siddiq noonu la Maryama doon siddiqa léegi mu doon loolu lañ cey jubloo xam ne rek ni cër bu góor am ci diine jigéen mën na ko ca am li nga xam ne li ñu dund ci jamono léegi bii mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna gis nañ jigéen am ko ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen muy buuru Angleterre am na fi ay président yu jigéen am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen nga xam ni cër bu ñu fi gis ci jamono léegi jii góor am ko rek gis nañ jigéen am ko kon léegi loolu war naa mën a pousse jigéen ci mu góorgóorlu ci côté yëpp te ni ma tuddee soxna Yonent bi sansom wax ni war nañoo mën a doon ay royteef ci jigéen ba jigéen xam ne lu ñu war na ko mën a doon am na ñu ko dund am nañu ko dund am na ku ñuy wax Rabia al Adawiya ku yéemu la woon ci wàllu tasawuf daanaka ñaari at la soobu àgg ak gu wóor bu fële ñu dafay bàyyi ko di ko siyaare si
léegi ci saxaaba yi it am na ci jigéen ñooñu xaj na lépp du mën a leer ci jotaay bi waaye am na ci ñu xamante ne ay misaal yu yéeme lañ ndax am na ci jenn jigéen joo xam ni doomam dafa wéradi bi mu wéradee ba noppalu ci ay loxom borom këram génnoon bu borom kër bi ñëwee mu andil ko reer mu reer mu daal di dem waaj na mu daan waaje ba jekk ñëw jege borom këram ba mu jaxasoo ak moom gannaaw bi mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu mun ko mun ma ko wax mun ko dama doon bañ ngay am benn jafe-jafe mbaa nga waroon a reer te réew mbaa nga waroon def dara dem léegi ba mu xëyee wax ko yonente bi nettalee ko noonu yonente bi ni leen baarakallahu fii laylatikuma yàlla na leen yàlla barkeelal seen guddi ba ginnaaw bi lañ ca ay doom juddoo yoo xam ne ñëpp ay borom barke loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xamante ni ñu mel noonu la ñu doon ci saxaaba yi ay melo yu demee noonu kon loolu ñu déggee ci rek taxawaay bi jigéen war a taxaw ci wàll yëpp bu dee ci seere yi nga xam ne nag ñi bokkul ci diine ji dañ koo seereel yonente bi sallallahu alayhi wasallam dinaa ci andi benn seere bu benn philosophe bi ñuy wax Waldemarant seere kooku dafa xam ne buñ xool bu fekkee ne réewub nit ki daal bu fekkee réewub nit ki ñu ngi koy xool ci jeexit jum jeexital ci àdduna bi Muhammad kooku gën a rëy ci niti histoire musaam ndax mustawa bi nga xam ne maanaam niveau bi nga xamante ne ci la arab yi tolloon ci ak arrière ak fi mu leen puus yóbbu muy ci wàllu ruux wàllu jikko wàllu ak nite fa mu leen ci yóbbu wax na ne buñ doon dox junni at maanaam mu ngeen dox danañ ko dox junni at mu yóbbu leen fi ci diir ñaar fukki at ak ñett mu ne bu fekkee ne dañuy xool nit ki réew gum rëy ci jeexit jum def ci àdduna bi rek kon yonte bi kenn féetewu kaw ci wàllu kawe am na fu mu wax Lamartine benn adib bu dëkk France la Lamartine wax na ni bu fekkee ni xëdëf bu rëy ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ko ak résultat yu rëy ak résultat yu mag bu fekkee loolu mooy ñetti xiyaas yi ñuy xiyaase pour xool matug nit daal kon Muhammad kenn du ko mën a comparé kenn ci kaw suuf ndax xëdëf bi rëy na yoon wi mu jaar pour taxawal ko simple na te résultat yu rëy mu ne bu fekkee ñetti yooyu mooy yi ñuy jaar pour xoolee ci nitu nit rek kon ku gën a rëy Muhammad damay wax ni amul ci kaw suuf daal ndax ñu fi gisoon ñu gën a rëy ci ñu fi jaar ci li ci histoire yi mooy ñoo xam ni dañoo génnee ay ngànnaay xeex ba lu waaye ñu fi fekkoon ñu changé ko bu ñu ko changé taxawal fi lu mel ni as ngóor soosu mën naa am ba lañ fay jóge ñoom ci seen jëm bopp ngóor ga tasaaroowaat yonente bi lañ gis mu ñëw soppi ay nit ay millions nit yu bokkul ci kaw suuf bokkuñu aw xeet bokkuñu làkk wu ñuy làkk bokkuñu woon ay yëg-yëg ak i jubluwaay mu soppi ñëpp takk leen ci genn boobu ñu jaar ci wenn yoon mu teg ko ci kaw benn téere boo xam ne téere boobu araf wu ci ne ab loi la loolu Lamartine moo ko wax araf wu ci ne loi la mu wax ni fii jaamu xiram toll woon ci xooli arab yi mu di ak ni mu ko dindee ci seen xol ba mu set di philosophe bi di muhaabir bi di ab yonent di musharria di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy sumb bu ko jiitu di génne xalaat yi maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi ñu xiyaas yëpp daal yi ñuy xiyaasee nit ku rëy képp daal Muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf loolu ab yéefar bi ñuy wax Lamartine moo ko seere ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi la jëles nag xam naa comme xilaafa gi ak benn saaba la xam na juróom benn fukki saaba yu ñu ni cuqet wax seeni jikko te kenn ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit yi nga xamante ne ñoo toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp sax kenn du ko mën a nett waaye danañ ci am ñun cuqati ñoo xamante ni lañ cey jublu lépp rek mooy am njàngale ndax adduna histoire dafa doon loo xam ni dafa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi ndax alxuraan sax daf noo junj ni nu daf noo digal
ñun na ngeen di dox ci kaw suuf di xool bu jóg ñu jaaroon barab sangam fañ mujjoon fa siiroo fil ardi fanzuru li mu tekk mooy del dox ci kaw suuf di xool yoon sangam wi ka ci jaaroon jàll boo ci jaaree da nga jàll yoon sangam wi ñi ci jaaroon dañoo kalewu ci diggante boo ci jaaree da nga kalewu kon histoire dañ koy jàng ngir loolu ak boo demee ak sax ngay dox nag saa boo demee ba gàgg gestu sa ginnaaw xool mën a gàggante ko ci la nga weesoon ci ginnaaw bu dee nag jëm yonent bi sallam ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne boo leen yar ñu doxe ko ñooñu moom jullit bu ne jamono bu ne rek dafa war a teewal da leen a war a teewal ci kanamam ngir mu doon waxuma la sax mu doon am njàng ni waaye daf ko war di dund leen war a indi ci kanam di ko dund loolu mooy waral mooy tax lii ab jullit bëgg a taxawal mu mën ko taxawal ak jamono ju mën a doon ndax buñ xoolee ci jamono bi ñu toll jullit yi mat milliard bu tegal léegi yéefar yi la ca des lépp lu doon ay nit ñi jaxasoo ñu bokk ñii ay jàmmkat xelam la ñii gëmuñ dara ñii gëm nañ diine chrétien ñii gëm diine yahud te teewul nos bi nekkul ci loxoy jullit yi jamono bu ne rek ñun dañuy nose dañu puus dañu jàllale dañu wan fi ñu war a jaar loolu war nañoo xoolaat suñu bopp li ñuy xoolaat suñu bopp mooy dafa mel ni organisé wu gi saxaaba yi defoon ak takkutoo gañ defoon ak ni ñu àndoon ak ni ñu daan xoolee alxuraan benn point bu mu wax bu ne ñu jëm ko dund mu doon jëf yu ñuy jëf loola moo nu manqué te jamono bu ne war nañuy xool nu ñu ko mottalee ci suñu jën bopp naka noonu sëriñ bi bu mu ñëwee muy sëriñ Tuubaa mi ñu àndal bu mu ñëwee jëmmi loola da andiwaat moo tax li mu leen daan wax mooy def leen saxaaba yonente bi ñuy seeni baay lu ngeen daj rek dajoon nañu ko ëpp te muñoon nañ ko ba taxaw li ñu taxaw danañ dégg ci aaya bi nga xam ne dafa wax soxna yonente bi sallam ndax yonente bi ay soxnaam dëgg la lu si naqar yooyu ci lañ daan dund ànd ko moom yonente bi sallam waaye benn bis nag xalaat nañ ci seen jëm bopp ni léegi ñun daal nekk bi ñu nekk yonente bi ba noppi te daanaka koddaay lu baax ak dund bu baax amuñ ci dara loolu war nañ ko diggante ba ñëwee jàmbat ko yonente bi sallam yonente bi lam leen faye mooy dina na gàddaay lu mat daanaka lu jege ñaari weer ba aaya alxuraan wàcc bi aaya alxuraan wàccee ni yonente bi waxal sa waa kër ñi ni leen bu fekkee ne da ngeen a bëgg adduna képp da ngeen a bëgg dund bu adduna qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya wa zinataha fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamiila bu fekkee ne adduna ak taaru bu adduna képp ngeen bëgg ñëw leen ma fas leen bàyyi leen ngeen jóg dem wa in kuntunna turidna Allaha wa rasuulahu wa daaral aaxirata fa inna Allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziiman bu fekkee nag yàlla akub yonenteem ak bis ak ëllëg ngeen bëgg nag yàlla xaroon na leen fa lu réeréer aaya ba bu mu wàccee yonent bi leen woo kenn par kenn xaalis la jëkka woo ni ko maa ngi lay bëgg a wax loo xam ne bëgguma nga gaawtoo ci dañ ciy tey lu waxtaan ceeg sa xel dem ci suñu waajur ñu waxtaan lii la ma yàlla wax mu ne ko xanaa lii laay waxtaan ak sama ñaari waajur man nga xamoon yàlla ak yonent bi lay tànn ak bis bint mu woo keneen wax ko kooko tontu la xaalis tontoon noonu la leen kenn bañ jaax ñoom ñëpp léegi kon ñu dégg ci ni kon yoonu yàlla doonut lu neex ñi loo xamante ne léegi day mel ni ak lem gooy wan mbaa muy doon tàntam déedéet lu naqari képp la war a doon wax nañ ni ñuy nett la ni sëñ bi laat waxoon na ko waa këram ni leen dépense bii ngeen di waxte na ngeen xam ni yëfalu ma damay dundal doomi sa waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ci loolu la ñuy dund mooy ni dañuy dundal waaye yëfaluñ parce que adduna taxu leen a jóg yonente bi mi taxawal li mu taxawal ko xamoon ni mu sampale woon ci ab dund nga xam li ñu ko an labal ay dar lay doon yuñ jaxase yuñ fab ay xëjjali tàndarma dugal ko ci biir muy doon pajaas bu woyof nii benn bés soxna si lem na mbàjj mi ñaari yoon ngir ne daal lii dafa xaw a wow ba ëpp waaye yonte bi ñëwee leen nañ ko delloo na meram ñoom ñu ngi dëkkoon ci néegi ban tabaxi ban lañ tabaxaloon léegi rajo ya nga xamante ne moo daan ub néeg yi ay dari gileem la daan doon maanaam dund bu simple boobu lañ daan dund moom soxna Aysa wax na ni waa kër yonente bi mosuñu regg lu mat ñaari fan ñu regg ko ci mburu muñ defare benn nee na Moussa moom dama ci dund taxassuf ci lañ daan dund léegi nag jullit bu nekk war a dellu si loolu xam ko xam ne adduna daa war a metti warta neex boo gis sofi yi di fanaane julli di not seen bakkan ci fanaane julli di yendoo woor loolu lépp lañ ciy jublu mooy pour wane ni adduna neexut maanaam saa boo jëlee aw neexit bëgg cee dox rek léegi yaa ngi dox ci erreur ndax doonul lu wér suñu Basiir wax na ne suñu mag bi ci ak mu jëm am na benn murid boo xam ne daan defal junjaat di ko andil bi ñu ko andee ñaari fan ñetteelu fan ba ñu ko andee sëñ bi ne nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan laay bañ mu tàmm ko te adduna daa wóor mu ne te boobaa bi muy wax loolu léegi bu bëggoon ay bëri koy junjaat dana ko mën a am waaye jamono bu ne ba ci ak mu jëm mi ngi bàyyi xel wóor a jig adduna ba tax na du ko nax mu ko ci adduna loolu nag jullit bu bëgg a dellu ci ak njëriñ wala murid bu bëgg a dellu ci cosaan la nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa indi woon fokk muy bàyyi xel yooyu di ko xam di ci jéem kem kàttan kon léegi loolu ak taxawukaay la
ñu taxaw foofu ba beneen yeneen gëstu yuñ ci gëstu ci wàllug saxaaba yi ak déggin bi nga xamante ni maanaam Serigne Touba dégg na ko yenn chance ba mel ni ku ko daan dund lépp bu soobee yàlla dinañ ci def ay waxtaan di nuyu bokk yëpp nag ñu leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jariñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.